alaikum wa kizin katista shira bonen no endef nuy na len ziar na len jox na len sen waccu way sen yeg way heure bu ne di len dak sen jam yaram di len ne ñun ñom ci jam alhamdullilah ñu ñew ak yeen ci yenen ci to ci bir kizin katista andi len tay ay tartelette au fruit ngeen xol suñu fruit nak mom xawma nuñ koy waxe nak ci italien ci français yeen mom yeen ma ci jappale yeen mang leen di ñaan ku ko xam rek nga ñoo waxal wax ma tuddi ci français bi ci italien ngi tuddu lamponi waaw lamponi ngi ni ñu won lañ ko fi ñu ngi fi ak suñu mirtili mi ngi ni soxla suñu lamponi soxla suñu beurre bi nga xam dañ koy fondre après am nañ fi suñu sucre à glace bu ñu lalat tuti ci pat bi ndax pat bi amul sucre waaw am nañ fi suñu sucre normal ñoo ngi fi ak suñu limon geste de citron yi lañ soxla ñoo ngi fi ak suñu jaune d'œuf bi pour kibi la pour crème pâtissière bi maïzena mi ngi ni dañ ci soxla lu toll 4 kudd yu mag ñu ngi fi ak suñu mew latte interno voilà li lañ soxla ak suñu pat ñoo réaliser leen légui suñu tartelette yu gaaw yu neex te jaar yoon suñu pat geste citron yi rek lañuy jël tuti nak lañuy def pour baña jël bu côté amer bi diko ci def bax na ni léegi dañuy jël ci sucre à glace wis ko ci ñu dër ko tuuti mu mën a dem sucre à glace dañuy jël wis ko ci yëpp ci pat bi bu ñu paree ñu jël tuuti fouillé bi dër ko gis ngeen ni ñu koy defee nii soo ko dina ñëw dagg suñu kii voilà dañuy jël tuuti mo kii bi dër ko tuuti rek pour sucre bi mën a jaxasoo bu baax ak pat bi ma chef de citron yi ñu mën cee def affaire bu baax a baax incorporer sucre bi ak kii bi pas farine bi léegi suñu pot kii yéen ni dañ koy badigeonné ak huile tuuti huile rek ngay jël nga badigeonné ko nii ci côté yi mu laal tuuti huile ñu wan leen ko léegi ñii la ñuy def suñu pot ak dañuy def ko ci nii mu dugg ba mu dugg ana suñu kaas ma jël sama kaas bi nii bës ko si ba mu jël forme gis ngeen pot bi mu jëlee forme nii waaw noonu lay defat ainsi de suite ma def nii ma jël sama kaas nii na caméra bi gën a wàcc ngeen xool voilà ba forme bi génn nii nga xam ne fii bi day génn ci biir côté yi gis ngeen nii ñoom la ñuy defaat ainsi de suite bi ñu teg ko nii voilà tartelette la ñu wax ci biir cuisine katista recette bu gaaw simple neex ba bëgg dee té non la amé goût té touti ben jam rek bañ mu jox gis ngeen ci biir nga xam ne dina ñor ci biir gaaw préchauffé nañ suñu four léegi nii rek lañuy def suñu tartelette dugal ko xaar en attendant parce que mool bi moo gën a mën a moole xaar bi mu génn rek ñu defaraat yeneen yi tartelette ci biir cuisine katista lañu wax yeneen yaa ngi ni des voilà après bu ñu paree ñu defaraat ko léegi ñu ñëw suñu crème pâtissière dañuy jël fii suñu 500 ml meew ñu dem dugal ko au feu ñu fi ak suñu 5 jaunes suñu 5 jaunes lañuy sotti nii
Empático. Thank you, Olivia. Juste 100 grammes sucre, 100 grammes sucre, soit qui est, il y a une autre façon de crème de sucre au yoga. On va 100 grammes sucre là. Juste une maïzana, une maïzana mini. Vous parlez 4 cuillères de kudu bu mag bi dañuy jël 4 cuillère maïzena bu doon farine bi la jarna tamé nak mais maïzena bi mom jarou 4 cuillère maïzena yu mala ni mom lañ def ñepp ci trom lañ jël ni ñepp ci trom lañ ci def ni légui suñu mewal ni nugu na suñu mew bi ñu préchauffé mënu ko tuti ñu sorti ni yëngal mu bay yëngal ga mu dem ci nak ay gërëm ni dañuy def sorti wat ci mew bi li dess yëngal gis nga ni lañ koy defé gis nga ni ñu defat ni gis nga ñu koy poché ni lañu defé suñu tartare léegi dañuy ñëw jël nag suñu chouille teg ci généreusement nii fu la ci neex rek nga teg fu la ci neex rek yow tegal tegal sa fruit rek walla foo choisir rek nga teg gis nga waaw maa ngi leen di xaar en commentaire ngeen wax ma lii nu mu tudd ci français nee naa la parce que man turu framboise ah framboise la tudd ah sama caméra wu ma nee na framboise la framboise légui nak benen bi ñu mu tuddu bu noir bi ñu mu tuddu ci français la bëgg xam wala loolu la doon xaar nak ci commentaire gis ngeen nu mu rafeté ay tartelé yu neex yu jaar yoon ci biir cuisine gati sa neex na di gisté amé say gan dafa présentable ba bëgg dé Gatisa. Voilà, voilà, chers abonnés de Cuisine Gatisa. Suñu tartelé tangi ni,
suñu tartalet au fruit neexna diar na ñoon présentable na rafet na ci table buffet rafet na fi foko tek rek mo nga xamé di nga tek lu am chat lu rafet lu neexa woné té non tamit la amé gu nonu la neexé li dal la ñeen indi lon tay ci biir cuisine 404 j'espère que suñu vidéo dina leen neex lool lool dina leen neex ñun dal am nañ ci satisfaction complète neex nañu lool machallah là on vous donne rendez-vous à la prochaine ci yeneen vidéo ci biir cuisine 404 merci merci et à la prochaine.